moo tax mu ne yaa man yow yàlla yaay ki nga xam ne yu wasilu da nga julli mi a téeméer ci kan nga koy julli mu ne li jaas gi ñeel koo xam ne borom ak julli la fukk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga julli ci moom téeméer waaye nag loolee di jaayee ci darja yonent bi nga ko def yow yàlla ci darja yonent bi màgg gi màgg moo tax yàlla ku julli ci jëme yonent bi benn mu julli ci yow fukk nga julli fukk mu julli ci yow téeméer kon nag loolu mu ne yaa man yow yàlla yow yaay ki nga xam ne xamaa da nga xaare xan zay a wëlis ay ñawteef xaalat na bi ci koo xam ne julli na ci kaw yonente bi alayhi salaatu salaam mu ne yàlla yow yaay xool ku la soob rek koo xam ne day julli ci jëm yonente bi salaatu salaam nga xaar ko ba nga xam ne lépp luy xeeti ñaawteef dana ko sëri moo tax mu ne yaa man yow yàlla yow yaay ki nga xam ne xamaa da nga xaare xan zayi a wëlis ay ñaawteef ala nabi in ci koo xam ne julli na ci kaw yonente bi alayhi salaatu salaam kaana dana nekk moom aji julli joojutu yonente ci yonente bi salaatu salaam yam ko di effacé bi hasan yi nga xam ne ñooy rafetam yi soo an yu ñaaw yi moo tax mu ne yaa man yow yàlla yow yaay ki xam ne xamaa da nga xaare an say a wëlis ay ñaawteef ala nabi in ci koo xam ne julli na ci kaw yonente bi kaana dana nekk yam xoo di effacé bi hasan ay rafetam soo an yu ñaawam nga xam ne kuy julli ci yonente bi ay rafetam mooy effacé yu ñaawam waaye wa yooxisu ba tey moom julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wa yooxisu dana fegal zahin da aji texe ji min wasan ci lépp loo xam ne xeeti njàqara la nga mu ne niix ma baax na est-ce que niix ma amul morom kan moo amul morom sëñ Tuubaa mu ne niix ma amul morom est-ce que amul morom ñu ne ko kan la mu ne safihoon aji ramu man képp koo xam ne zala julli na ali ci moom yonente bi mi ata téeméer ku julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam téeméer na la wóor na bu ëllëg yomal xiyaamee yonente bi alayhi salatu wasalam dana la ramu ak koo mën a doon moo tax mu ne niix ma est-ce que amul morom ak a baax waay nga xam ne loolu bu ko waxee rek fi'lu maadin lil masilan safihoon aji ramu ji man képp koo xam ne sala julli na ali ci moom yonente bi mi ata téeméer kon képp koo xam ne julli na ci jëm yonente bi téeméer fa tabarakallah bu yowmal xiyaamee yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo lay ramu waaye nag mu ne ihtawa dana laq alfan junne boo xam ne te fooku dana kawe moom junne boobu fi ata kuréel mu ne waxu moom yonente bi àll ci mooy ki nga xam ne arsalahu yónni na ko man yàlla mi nga xam ne xalaqa sàkk na li xalqi ñeel bi def yónni na ko bi rahmatin mu doon yërmande ci ñoom wa safaqa waaye nag di leen ñeewantu mu ne waxu moom yonente bi àll ci mooy ki nga xam ne li man ñeel képp koo xam ne salaa julli na ali ci moom alfan junni nee na wayul faa kookee dan des na ko tabbal wayul faa kookee des na ko jegal almuna xéewal yi fil jinaani ci biir aljana yàllaaw yow yàlla maa ngi lay woo salli yàlla nga dooli xool abadan ci luy sax ba fa wasalimi ta nga dooli góor ala nabiyika ci kii nga xam ne yaay ki ko solo ar-rasuli mooy sa ndaw li asuli mooy kerkeraan bi nga xam ne moom la ñu yéegee jëm ci yow sayidina kooku mooy sunu sang bi muhammadin turam mooy muhammad wala ali salaatu bi ni ñëw ba ci waa këram wasox bi ak saabaam yëpp waaye nag fil haali fii ci biir adduna wal maali ak delluwaay bi ëllëg yawmal xiyaam mu ne yaaman yow yàlla yow yaay ki nga xam ne xabilta nangu nga bi jaahihi ci darja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xallami sama xalima gi xallami sama xasida gi nga xam ne lam ci jublu majaas la rek waaye nuuru daaneel la mu ne yaa man yow yàlla yow yaay ki nga xam ne xabilta nangul nga ma xalami sama xalima gi bi jaahihi ci darja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy sama xasida gi rek wa sunta nii ñoŋal nga ma an maradini wulis lépp luy xeeti tawat wa alami ak métti mu ne yow yàlla wa waxabta yàlla na nga may lii ñeel ma bii ci darja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii haadaati ci samay biir haada maa loo xam ne nanga ma may maa loo xam ne xaaba dana faddu nag xan akaabiri saadaati walis way màggi sang ya waxat jutta maa ngi leen ñaan nga tabe yow yàlla lii ñeel ma bii ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam bil kitaabi ci sa téere bii di alquran bila makaariha ci lurut benn pexe wala xetaa bi du caagin ak yaddaange mu ne yow sunu borom maa ngi leen ñaan nga may ma ci darja yonent bi sa téere bii di alquran ci lurut benn pexe ak yaddaange mu ne wasali yàlla nga doolu xéwal yaa rahmaan yow yàlla mi aji xéwalaa kon bépp mi néef ci àdduna sarmadan ci luy sax ba faw ala sayidina ci kaw kii nga xam ne mooy sunu sang bi muhammadin turam mooy muhammad yaa man yow yàlla mi nga xam ne xalaa kawe nga mu ne yaa man yow yàlla yow yaay ki nga xam ne kitaabaka sa téere bii di alquran salla ba rinki na yaa man yow yàlla mi nga xam ne kitaabaka sa téere bii di alquran alansi si téere bii nga xam ne mooy aji tedd ji salla ba rinki na bépp yiw lii ñeel ma waaye nag waxala ba notal na lii ñeel ma xeddaaka say noon turan mboolem seen moo tax mun yaa man yow yàlla yow yaay ki nga xam ne kitaabaka sa téere bii nga xam ne mooy alquran alansi si nga xam ne mooy aji tedd ji ñeene sallaba moo rinki mboolem yiw yi lii ñeel ma mooy jox ma rek waaye nag waxalaba moo not lii ñeel ma xee daaka say noonu turan mboolem seen nga xam ne mboolem noonam mi moom ci bis bi te mooy noonu yàlla yi alquran ci jëmi boppam moo ko not mu ne wa fii tilawati tawayta lil xuyóor jamihaha inda mamari wa duyoor mu ne wa tawayta yow yàlla da nga taxañal lii ñeel ma fii tilawati ci jàng gi may jàng alquran da nga ma ci taxañal alxuyóor yiw yëpp mu gën koo feddali sax tawkid la jamihaha mboolem seen ñoom yiw yi xenda mamari moo xam fa sama jaaruwaay la waddu yor wala sama biit kër yi mu ni salaatu ko bu ali na ñëw ba ci waa këram bu mu yem ci yonente bi sama bi ak saabaam yëpp fil haali fii cëduna u fil maali ak delluwaay bi tamit ëllëg yawmal xiyaam
yaa muqimal xaali yow yàlla miy aji taxawal mboolem jamono yëpp moo tax ma ne wasali yàlla nga dool xul yaa rahimu yow yàlla mi nga xam ne yaa aji yëram ku lu soob ci àlaxira wala tusalima ta nga dolli wóolu ala muraadi ci kaw ki nga xam ne mooy xemamtee fukk mooy nammee lukk ala awliya uyi wala xolama ak borom xam-xam yi ñu ne ko kookoy kan mun a sayidna mooy sunu sang bi muhammadin turo mooy muhammad wala ali salaatu gi na ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp fil haali fii ci àddina wal ma ali ak delluwaay ba tamit ëllëg yawmal xiyaam